rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi nuyu ñëpp te di leen siyaar ci bés bu màgg bi. kii war seen mbokku taalibe la bu ñuy wax Abdou Lahad Kane bokk ci kenn ci njiiti jawriñ yi. ginnaaw bi ñu nuyoo Serigne Khadim Mbacke Muhibbul Khadim mii fi toog jotaayu Serigne Khalil Mbacke ak mboolem jabootu Serigne Khalil gi yëpp. di ko ñaanal it mu yàgg fi lool te ànd ak weer ba yàgg taxaw liggéeyu maam bi. noonu la ñuy siyaaree Serigne Alaaji Fall mi nga xam ne ku sàmm kóllëre la ndax ku miin kër gi miin jataayu Serigne Khalil Mbacke da nga ko miin ci wetam waaye moom daanaka taxawaay bu mu defoon sax bi mu def fi mu ne nii moo gën a wér. moom ku ñuy sagal la ci bis yu mel nii ndax danañu jëmmalal danañu dimbali danañu encouragé waaye danañu may fit danañu dëgëral ñoo ngi koy ñaanal yàlla it mu yàggal ko fi te wéral ko te sàmm ko ba moom li mu yéenee liggéeyal maamam mu man ko mi ngi ci waar wi bu baax a baax a baax. kon ñi ngi wax ñun ci turu daayira yi nga xam ne nag moom daanaka fii boo fi ñëwee lépp loo fi gis rek bay boo jàpp ne ñooma waaw lu fi sotti ñooma moo xam loo xam ne dafa jëm ci taxawaayu kër gi moo xam lu jëm ci liggéey bi moo xam lu jëm ci yiñ ciy jëfandikoo ak yi ci aju yëpp. daayira yi itam pas-pas rek moo leen fi téye ak sàmm kóllëre ñëw di fi liggéeyal borom daaru ci kër gi ndax ni ma ko doon waxee ci suba bi may soññee adduna dafa ñàkk solo te nit ki li muy jëfal boppam lu néew rek moo cay jag ndax fexe ba jag dafa jafe ndax jëf ju ci ne rek mën ngaa jëf lu ko yàq waaye jëf ji ngay jëf ba pare dénkaane ko te ki nga koy dénk poosam bënn todu wàcc du fàtte loolu moo gën a wér ndax jëf jii ngay jëf ci kër gi dafa bare lu ci aju loo xam ne tax na mu gën a yaakaaru bokk na ca sàmm kóllëre te alquran moo ñu ko wax ofi bi ahadikum wa iyyaaya farhabuun ëllëg dees na ko laaj kon sàmm kóllëre mu koo fi gis rek bàyyi ba nga mën a waat ne ku mën a sàmm kóllëre la. beneen bi ci topp mooy ñun bu ñu bëggoon ne dañuy liggéeyal borom daaru mënuñoo waxoo ba fekk jamonoy borom daaru kon ñu ni borom daaru booleel ci la ñuy jaar liggéeyal borom daaru te wóor nañu moom ku ko liggéeyal nga Sëñ Tuubaa kon jëf jooja lañ cay dajale mu néew mu bari moom lu wér te wóor lu ñu dénk Sëñ Tuubaa la te it jëf ji ngay jëfal ëllëg lu mat a sàmm la ndax àddina dafa bari lool looy jël di ko def ci loo xam ne ku la ko laaj na yow doo ko xam te liñ xam te muy lu wér mooy doomu aadama dërëm bu mu am ci dundam des na ko laaj fu mu ko jëlee ak fu mu ko dugal te bi ngay dund sax ki la laajoon li nga sànq ci lu amul njariñ mënoo koo lim kon waxuma la ak ëllëg te nag li nga xam ne moom mën nga koo xamal sa bopp mooy li nga def ci Sëñ Tuubaa te ñun ñiy féete ak borom daaru ñun amuñ lu ñu ëppal bis bu borom daaru daje ak Sëriñ Tuubaa ñun bis boobu amuñu lu ñu ko ëppal ndax xam naa ne li ñuy wax réussir borom daaru dëgg ci bëgg-bëggam bi mu gënoon a bëgg mooy bis boobu la ko suñu borom defal moo tax suñu dërëm yooyu ñuy boole ak ñaar dërëm yi ak lu mu ci mën di doon nañ ko fonk ñun ñëpp te xam ne lu fi sotti moo ko fi sottal damay wax ne képp koo xam ne bokk nga ci benn daayira baye bo te di ca def la war baye boo nga am xel mu dal ne loo fi gis mu sotti yow bu màggal jagee neel alhamdulillahi rabbil alamin bokk nga ci ñi teral gani borom daaru waaye bu kër gi melee nam war a mel ba kenn xasu fi kenn ñëpp am xol bu sedd ndax ñun murit buñ sañoon suñu sang yi ñu am ñooy dàqale lépp ñooy gën la lépp ndax ñun loolu lañ am mooy suñu sag te itam fexe ba jagal sa bopp te la nga yaakaari Sëñ Tuubaa jagaloo ko boo noonu da nga boo fekkee jamono Sëñ Tuubaa da nga ko jagalit sa xel ngay waxtaanal rek waaye mënoo ba fekkee jamono jooja yow ñim la booleel rek nga fekk kon ca nga mën a wane boo fekkoon Sëñ Tuubaa na nga koy def moo tax buntu boobu moom ci laay soññee képp koo xam ne yaa ngi ci ab daayira nga xam ne nekkul cotisation boo xam ne yi fi àdduna kese la da nga naan su ma amee def ma amul def joxoo ci yitte jawar loolu nañ ko moytu maa ngi ciy soññi sama bopp ci loolu di ko soññee ñëpp te xam ne pas-pas bi ñu am mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéeyal borom daaru te li wér te wër boobu dërëm du réer ñaq woowu moom du réer loolu mooy li wér te munuñ fee jéggi tool bi ne dañuy bàyyil Sëñ Tuubaa ci beneen tool ndax bu boobaa da nga pose sa bopp question yu bari moo tax borom daaru même ñu booleel ñu jaar ci buntu Serigne Khalil Mbacke jaar ci Serigne Khadim Mbacke Muhibbul Khadim mi yàlla na fi yàgg loolu te wér nañ xam ne tool boobu lañ am bi gën a rëy bi ñu bàyyi la Sëñ Tuubaa ñun kon boobaa buñ ko xeeb gob bi lum rëy ak lum ñaw nañ ko xeeb te fas ko yéenee daggi te fas ko yéenee bay loolu ci laay soññi ñëpp bu loolu jàllee di sant it képp koo xam ne yaa ngi bokk ci ab daayira wala nga bokk ci kër Serigne Khalil ca kanam ndax kër Serigne Khalil ca kanam gii moom itam lu yéeme la tam mat a fonk
ndax lépp lu ñu taxaw ci kër gi ci kër sëñ Xalil ca kanam lañ koy jaar. facture courant bu fi amee ba tey ñu koy continuer di dox ba fi sëñ bi jógee ba léegi kër sëñ Xalil ca kanam moo fi wuutu sëñ bi di ko fay moo ko fi wuutu buñ fi gisee lenn loo xam mat naa defar it kër sëñ Xalil ca kanam googu la ñuy def di ko wuutu moo tax lu mat a fonk la te buñ ko fonkee ñaar téeméer yi ci nit ki di def ngir jublu ci sàmme ko kóllëre diggam ak sëñ Xalil Mbàkke waaye jéem koo wuutu ginnaawam na xam ne ñaar téeméeram yooyu lu sot ci kër gi moo ko sottal ndax buñ fi ñëwee fekk fii lampi taak kër sëñ Xalil ca kanam la boo fi ñëwee ñu la lu fi amoon ba fi sëñ bi dund ab dund a ngi fi am ba léegi lépp a ngi fi am suñ borom jaarale ko ci kër sëñ Xalil ca kanam ngir doguk taalibe yi akuk jaayante googu nag maa ngi ciy jéem a ñaax sama bopp di ci ñaax ñëpp di ko fàttali ñëpp ñu xam ne kër sëñ Xalil ca kanam gi lu ñu amal solo la lu ñu yitteel la ndax moom la ñuy jéem a wuutoole sëñ bi fii kon ñu ngi ciy soñ suñu bopp ci loolu yi di ci soñ ñëpp waaye di sant njiiti jëwriñ yëpp ndax fii boo fi ñëwee nam daan dunde ba fi borom kër gi tëdd nekkee noonu lañ koy dundale ba léegi te boo doon xool daayira yi ko taxaw nekkul lu bëree bëri doo limee juróom daanaka du ëpp juróom wala juróom benn daayira waaye te ñu ci bari ba fi sëñ bi jógee ay tuut tànk lañ waaye dogu ak pas-pas rek waaw ak ji mu sëñ bi jiwoon lu baax parce que da koo suuxat ci ñun teel ñu cee nampatal ban man koo wéy di ko doxal ndax biñ ko gisatut it ñu ngi koy doxal am màggal gën mujj a fekk dana woon na ngeen ci góorgóorlu ba bu ngeen ko fekkee déwén man koo taxawul seen bopp loolu sëñ bi Xalil Mbàkke moo ñu ko waxal boppam déwén ji fekku ko ci liñ ci doon néew doole lool it amoon ci ndimbali kilifa yu mel ne sëñ Alaaji Fall mii ku ñu ci dëgëral la ba fi sëñ bi jugee ba fii ñuy waxee fa sëñ bi daan toog lay toog buñ ñu yeewi ma ngay toog bu amee lenn lu laaj jataay kilifa toog mi ngi ñuy dëgëral nekk ci ginnaaw sëriñ Xaadim Mbàkke mii Muhibul Xaadim te ñun amul lu dul moom ku ñuy fonk da nga ñuy fonk leen liñ am boo ñu fonk leen leneen lu ñu amuti dañu xam ne ñoo ñëpp ko bokk waaye li ñu am te moomal ko suñu bopp mooy sëñ Xaadim mii suñ ginnaaw ku ñu ko fonkal daal ñun danañ la ko fonk te moom mii da koo fonk da koo téye da koo sagal loolu ñu ngi ko ci sant bu baax fi mu ne boo xoolee kuréelu daayira yi ñu amoon ëppul juróomi daayira te mooy li samp kër gi ba fi mu ne muy lu mel na Matlabul Fawzayni safaru bam sasin tufatuma tadrahina ak muqaddamatul xidma tasawadu sixaar ba ak bu keneen jobb bi ñooñu bàyyi ba ñu xam ne lu fi sotti ñooma ñooñu seen taxawaay boobu nga xam ne moo dem ba sottal lii fi am lépp taxawaay boobu na nga xam ne kon mooy buum gi jàpp ba mën a sottal bu kenn jàpp ne bu bàyyee du yàqu bu kenn jàpp ne bu defee du am njariñ ndax kenn ko sa cër ba nga teg bay def rek mooy li doxal ndax def gi nga def bu ko ñëpp defee mu dox waaye boo bàyyee na nga xam ne def nga loxo bu ko ñëpp defee ñëpp yàqu te képp ku ba waaw daayira bu bees boobu sëñ bi wax la doon fàttali muy safaru bam sa sin ñoom it ñuy jàmbaar lool wax dëgg yàlla waaw ak daayira Matlabul Fawzayni mooy biñ fi mujj a taxawal tam nekk Daarul Muxti boobu ñu ngi ci soññi képp koo xam ne rek daaru nga nekk te bokk ci kër sëñ bi ñu ngi la koy soññi di sant yi daayira yooyu ñu tudd yëpp rek moo xam Matlabul Fawzayni la moo xam safaru bam sa sin la moo xam Tuhfatul Tadrahina la moo xam Muqaddamatul Xidma la moo xam tasawudu sixaar la moo xam Matlabul Fawzayni boobu ñu doon wax ñi ngi sant ñëpp ndax lu sotti ñooma ñoom moom lu fi sotti rek ñooma waaw seenu liggéeyal borom daaru kenn amut loo ci sikk sàkk ndax ku ñëw ci kër gi da nga xam ñii liggéeyal leen borom daaru te lu fi sotti lépp ñoom ñooñu la kon ñooñu itam ñu ngi ciy ñaax ñëpp te xam ne képp koo xam ne def nga fonk li nga war a fonk ba nit roy la ca da nga xam da nga am sa tuyaaba am waaye képp ku jàpp ne sag ba du wàññi dara ba nga ba tax keneen ba na nga xam ne lu ko ca fekk la ca kon ñoo ngi ciy ñaax suñu bopp di ci ñaax ñëpp di ñaanal la Sëriñ Xaadim Mbàkke Muhibul Xaadim ak i rakam ak i magam soxna yi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér te yàgg ñoo gunge di ñaanal Sëriñ Alaaji Fall taxawaayam bi moom ñu ngi koy sagoo ñoo ngi ñaan yàlla lépp lu mu sàkku yàlla na ko suñu borom yombalal ci mbaax lañ ko masa xam bi fi sëñ bii ne ak ci jamono yu yàgg xamit dooru ba fi sëñ bii dooru jóge taxawaay ban la amoon Sëriñ Xaadim ànd ak moom fekk ko ci këram ca Touba ak ci at yu yàgg taxawaayam bii lu yàgg la ñoo ngi ko koy ñaanal te xam nañu gën a fonkal suñu Xaadim te gën ñu ko aaral ci lu man ndax ñun moom lañ am te mooy suñu sag te moom la ñu sagoo te na nga xam ne sa taxawaay bii sagoo nañ ko tiitaroo nañ ko neex nañu lool ndax bari na foo mën a dem te xam nañ ko bu baax kon jërë ngeen jëf ñoo ngi jéggulu ci kàddu yi di sant bu baax a baax jërë ngeen jëf